fidèle ami téléspectateur Arafat TV am nañu mbégte bu yaatu di leen nuyooti saa su nekk ni ñu koy amalee actu commenté dellu seeti war a sëggati ci actualité yi nga xamante ni moo lëmbee rawatina wàllum politique bi jaajëfal bu baax a baax Baye Tafa bi nga xam ne moom lañu àndal tey ci wàllum xarale gi mu di wàllu caméra bi ndax bu ngeen di gis image yi ak son bi xam ne Baye Tafa moo ca jàpp Mansour dafa taxaw rek di addu waaye itam yéen ñi nga xam ne yéen suñu internet yi nga xamante ni yéenay faral di partager waaye itam di ànd ak ñun di commenter toujours waaye itam activer seen i cloche de notification rawatina yow mi abonné gul te fas yéene abonné ci bile vidéo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñi abonné ba noppi itam kenn du ñoom sàkku ngeen gën a abonné bu baax a baax que ne seen bile dafa fas yéene dëgëral ay bànqaasam lawal ko ngir gox yi nga xamante ni jàpp ngeen ne war nañ fa teg suñu tànk amal fa liggéey investigation lay doon gëstu lay doon feeñal jafe-jafe yi ngeen di dund lay doon lu mu ci mënti doon rek jàppandal li lenn rek ci nga ko mën defee yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy suivre mooy abonné activer seen i cloche de notification ngir waxtu wu nekk la ñuy tëmbal ci xibaar ngeen mën ne bokk ci ña koy njëkk a jot li ñuy jàngatandoo tey ak yéen la ñu koy dooree daanaka dafa ñeel wàllum politique waaye itam fa la ñuy jeexalee itam parce que fi ñu bëgg a taxaw tey moo di président de la république ba fi woon Macky Sall bi nga xamante ni na mu tàggoo woon ci réew mi doon na loo xamante ni fàtteeguñu ko ndax kat matagul at ay weer képp la moo doon gulet président boo xamante ni kat jox nañ ko suñu réew mu jiite ñu lu tolli fukki at ak ñaar waaye jour ba nga xam ne c'est le def passation de service daal di jébbal leng yi ki nga xamante ni moo ko fi wuutu invité yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon bàyyeekoo ci yeneen réew ngir fekkee bi la cérémonie moom Macky Sall moo leen njëkk a kiite réew mi jàpp naa ne loolu rek doyoon na benn jàngat ci li nga xamante ni fa la ñu jëm waaye itam gulet itam ci Sénégal benn président boo xam ne wàccee nañu la parce que dem nañ ay élection présidentielle mu wér la ne am na ku la gagné ci élection yi waaye itam xaar installé président boobu képp des diggante ba nga cay nommé waaye itam di jël ay décret yoo xamante ni xam nga ne doonul benn yoon ngëneelal Sénégal président boobee du kenn ku dul ki nga xamante ni mooy guléet ci Sénégal ki fi reporté élection présidentielle nga xam ne bu nekkoon ne càkkutéefam la wala boog itam càkkutéefal ay natangoom ñamu àndaloon ci wàllum politique rawatina ay député am yow woon ci assemblée nationale boobee ba léegi Sénégal passé gul li nga xamante ni moo di élection présidentielle ndax kat joxoon nañ ko fa vert nekk lu muy métti métti président doxalal gëmmal dóor kookee nag moom président de la république mooy itam guléet ci président boo xamante ni bi nga noppee jiite Sénégal da nga dem jël fonction ci yeneen i réew mu di Macron boo xamante ni amaana jàpp na ne war nga nekk ab cag-cagam nga koy doxal moo xam 4P wala lu ñu ko mënti tibbee mais àla kulli al nekk nga ci beneen fonction loolu itam nag indi ay interrogation yoo xam ne dañ ko ci am ci lu yàggul dara gis-gis bi nga xamante ni am nañu ko ñun suñu jàngatu bopp ci sortie bi mu def di xam ne dañ ko xeeñ ay privilèges yoo xamante ni réewu Sénégal dana koy faral di gàddul président boo xamante ni mos nga koo jiite ba wàcc mu di alal juñ lay jox sécurité buñ lay jox waaye itam amaana taxawu guñ lay taxawu mu jàpp ne moom dañ ko koo xeeñ ma ne xañuñu ko waaye mu ko xeeñ boppam la tax mooy président yi nga xam ne ñoo ko mérité woon mooy yi nga xam ne jàpp nañ ne bu ñu wàccee ngir jiite Sénégal dañoo war a continuer di xelal Sénégal waaye itam continuer di yéene Sénégal jàmm parce que président de la république bokkul ak koo xamante ni chef de quartier la woon wala boog ancien chef de quartier wala boog itam ancien taximan wala comme ça président de la république moom la ñuy wax ne mooy ki gën a informé ci am réew est-ce que nag bis ba nga wàccee nekkatoo président de la république information ya nga xamoon mu nekk ci sa biir bopp de façon sécurité yoo xamante ni amaana façon stratégie yan nekkoon sa biir bopp est-ce que dafa firndeel ne génn na sa biir bopp wala déedéet mooy tontu li président Macky Sall la mu xamoon ci Sénégal ci stratégie la mu xamoon ci wàllu fu ko nit war a jaar pour déstabiliser ko jàpp naa ne bokk na si jëmm yi nga xam ne ñoo ko gën a maîtriser parce que nag ñett lañ képp ci Sénégal amaana muy Léopold Sédar Senghor Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade di ancien président beneen bi ci tegu mooy moom Macky Sall kon loolu mooy li nga xamante ni mooy li tax bu nit wàccee ci njiitum réew ci Sénégal ñu bëgg doo dem di occuper yeneen i fonction ba am leneen looy soxla ba ñooñu amaana di la mën a utiliser pour faagal réew bi nga xamante ni bokk nga ci ñi ëpp information ci réew moomee loolu tax ñu jël suñu alal ak suñu koppar ak suñu sécurité ak sa santé sax amaana taxawal la ci waaye nag boo jàppee ne réew mi waroo séq ak moom loolu ba tax da nga war a jël sa mën-mën ak sa xam-xam nekk cag-cagu beneenum réew wax dëgg yàlla du yoon nag ngay jël suñu dund wala boog itam suñuy koppar ñu la koy jox dama doon def rappel rek ci fàttali leen kan mooy président Macky Sall ginnaaw bu mu fi bàyyi ko ak léegi kooku moom la ñu annoncé que ne dafa annoncé ne dina ñëw ci Sénégal waaye itam ginnaaw boo xam ne annoncé nañ ne dafa démissionné ci cag-cag boobee nga xamante ni moom la nekk loon Emmanuel Macron dafa démissionné ci personnellement waaye itam ci gis-gisu boppam wala déet jàpp moo ko parce que ku xam président Macky Sall xam nga ne doonul kuy démissionné parce que doon na koo xamante ni moom da nga koy puus ba mu sa simir waaye itam puus ko ba sumi tubooyam mais
toujours moom li nga xam ne moo di intérêt da koy continuer défendre kon bu ñu gisee kon démission boobu ñun li ñuy njëkk def jàngat mooy am na dèjà lu nekk ci ginnaawam xam nañ ko dégg wala boog itam xamaguñu ko ñun jàngat bi ñu ciy def moom la ñuy ñëw mooy première liñ ciy commenté mooy jàpp nañ ne dafa nekk ci moment de faiblesse bëgg koo def nag maanaam moment de fort ba wan nit ñi ne moom amul lenn lu muy sentir ci métit wala boog itam ci naqar parce que sortie bi nga xamante ni gouvernement actuel def nañ ko daal di génnee li nga xamante ni moo di session ak itam ni mu yoree woon Sénégal jàpp naa ne loolu doon na effet boo xamante ni ku jàpp ne lu ndaw la yaa ngi nax sa bopp parce que nag lu ni mel li muy jur mooy bitim réew bët bi ñu la doon xoolee jàpp ne yow ku setoon nga ku sellal nga parce que loolu nga leen doon wan parce que ñi fi toog li ñu wax mooy daf doon faral di manipuler ay chiffres waaye itam di bind loo xam ne nii bokkul ak réellement li nekk ci Sénégal jàpp naa ne bu amee régime bu ñëw toog bees daal di jël vérité bi teg ko ci penc mi ñi nga xamante ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew xam carrément li nga xam ne moo di na mu yoree woon réew mi moom président Macky Sall amaana bu ñu amoon ci moom confiance 100% boo watuwul mën na wàcc ba 10% kon man première analyse dama koy fixé foofu est-ce que dafa démissionnel boppam wala boog itam dañ ko poussé parce que xar kanamam nam ko doon jéem a taaralee ci biti ñi toog wilibaane nañ ko weer nañ ko ba nga xam nañ ne Macky Sall ba mu leen doon jaay ak bi nga xamante ni moom la yor bokkul beneen bi mooy bu annoncé que ne day ñëw ci réew mi surtout que jiite li nga xam ne moo di seen liste ci élection législative yi foofu laay wax maanaam dafay jéem a def boppam koo xam ne ku am fort la maanaam ku nekk ci sawam la ku nekk ci nangam fekk loolu dafa bëgg communication ci man sama jàngat ñu accès ko ci jëmmam accès ko ci li nga xamante ni moo di liste bi nga xam ne moom la fas yéene teg parce que xam na ne à part ñuy toog ci plateau yi di wax ci moom à part ñun ñi nga xam ne ñuy def commenté ci moom xam na ne liste boobee mënul jàll fenn ci ay élection surtout que nag débat bi liñ ko doon gën a alimenté avant que muy annoncé lu ni mel daanaka fa mu nekkoon mooy Macky ndekki sàcc la Macky ndekki luubalkat la Macky ndekki ranalkat la léegi naka lay mën def ba dégager wax jooju donte la du ñëw danaa ko jëndee baatab dinaa ñëw parce que Sénégal yi ci foofu la ñuy bëgg di taxaw parce que nag du ñu fàtte benn yoon na mu ko doxalee woon ak ki nga xam ne moo di Karim Meïssa Wade ak la mu ko tegoon jàpp naa ne moom du am njuumte ba di tabbi ci yi nga xamante ni moo di Karim Wade tabbi na ci ay yoon mu annoncé ay partim sax na leen dinaa ñëw ci ay élection ba léegi gisaguñu ki nga xam ne moo di Karim Meïssa Wade te boo xoolee la mu doon jiiñ Karim Meïssa Wade ba tax mënul teg tànkam ci réew mi moom lu ko raw moo tegu ci ndoddam te jàpp naa ne nag loolu dina gën a leer ci li nga xamante ni mooy suñu jàngat bi nga xamante ni mooy ñëw ci kanam booy wax loolu mooy sortie bi dafa def impact bu baax a baax xam nga ñu bëri les hommes politiques ni ñu ko bëgg di jàngatee que ne voilà xamu leen état voilà li ngeen wax nii du dëgg comme ça dama yàgg di wax que ne ki ngay contre te mu nekk ci opposition nga ne ko amoo xam-xam di ko contre di ko xas di ko soofantal maanaam au lieu que nga dem ci xam-xam wala boog itam nga taxaw ci loo xamante ni lu Sénégal yi mën a xam la mais da ngay dugg sax des fois ci jëmm yow ni ngay taxawee dafa dëng ni ngay xoolee daa weng sa weer yi dafa xaw a fulu fekk Sénégal yi moom loolu bokkul ak li nga xam ne moom lañ doon wër te mu leer bu baax a baax ci élection yi ñu jógee kon jàpp naa ne kon président Macky Sall bu taxawee di annoncé que ne dina ñëw ci réewum Sénégal bon ku ko gëm mën nga gëm ay gént ku ko gëm mën nga gëm ay lépp en tout cas man gëwuma ko benn yoon te itam saa bu ko defee dina am conséquence boo xam ne ni moo war a tegu ci kawam parce que bu dee dafa jàpp que ne moom amaana haute trahison lañ koy mën a jàppee ci réewum Sénégal wala bëgg te moom lañ koy war a mën a toppee lépp scandale loo xamante ni am na fi si Sénégal te gouvernement bi yegg si en place daal di def sorti leeral ko jàpp naa ne amul kenn koo xamante ni mooy responsable bi ku dul président Macky Sall parce que ku mu ci mënti doon ci ñi nga xamante ni tudd nañ leen ci luubalum alal joojee poste ba nga yoroon kenn la ko joxoon mu di président Macky Sall waaye itam la taxoon mu jox la ko mooy continuer di mën a sàcc ndax kat ci moom lañ doon gis koo xamante ni bu amee benn directeur boo xam ne luubal nga wala boog tumaal nañ la luubal dafaa fexe ba def la ab ministre amaana sa cër bu suufee woon dina fexe ba kawel ko loolu bu mu ko gisee ci li nga xamante ni moo di doxalinu président Macky Sall kon bu wàccee ci li nga xam ne moo di régime bi ñu gis accusation yu ni mel après mu ne day ñëw pour battre campagne comme ça jàpp naa ne loolu day nax boppam kese bu nekkoon day ñëw lenn lay wut mooy ku ko muur ci càcc gi nga xamante ni def na ko peut-être mooy jàpp na ne peut-être day wut immunité parlementaire wala boog itam wut loo xamante ni malaanu kiir lay doon mooy lañ doon bañal Ousmane Sonko bi nga xamante ni ñu ngi accélérer seen machine judiciaire bi ci kawam mooy bi mu démarré coowam ak mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko dafa amoon immunité parlementaire ñu toog ba bis ñu daal di xotti immunité parlementaire boobu jàpp ne ci la ñu koy mën a yóbbu si yoon daal di ko fagagal ñu dëgmalaat ay élections législatives Ousmane Sonko sàkkuwaat ngir am immunité parlementaire boobee ñu daal di foowee ay listum wala boog itam foowee li nga xamante ni moo di seen liste ba mu bokkoon moom Ousmane Sonko ba bokkul ci élection boobee ba mujjul amaat li nga xam ne moo di immunité parlementaire boobu kon foofu mën nga interroger suñu borom xam ne maanaam la nga doon xeeñ démb opposant moom nga fas yéene sàkku tey pour yow nga am ko wala déet waaye itam foofu itam message bu gàtt est-ce que léegi sénégalais bi dina am waaye di ko toll nii ab sàcc boo xamante ni yore na ko 12 ans di ko sàcc waaye itam di ko rayal ay nitam di ko tëj di ko fitnaal di ko bundaxataal dem ba jàpp ne moom la ko war a muur muy que malaanum kiir lay ci askan boobu lay ñëwaat sàkkuwaat ci ñam ngir que yéen jox ma immunité parlementaire wala boog itam ngeen muur laan ma samay
ñaawteef ak samay càggante jàpp naa ne loolu nekkul loo xamante ni lu xel mën a nangu la te mu feeñ loolu ci élection bi nga xam ni moom la ñu dëgmal dafa mel ni wuy sàcc yi ñoo taxaw dajee def bolok mu di système bi waaye itam janoo ak ñi nga xamante ni ñoo di anti système ñi ñëw pour defaraat Sénégal waxuma pour defar Sénégal mais defaraat Sénégal parce que Sénégal départ buñ jël rek dañuy am yaakaar ci ne fii lay fas yéene defaroo mais nga gis ne toujours départ boobu dañ ciy mujj am yaakaar ju tas léegi nag sàcc yi fi nekkoon système ba fi nekkoon dajee autour ñoom ñëpp ci benn coalition wala bokk tam seen intercoalition ne nag léegi ci askan bi la ñuy dem askan bañ doon sàcc léegi kàddu gi leer na mooy jox lañ ñu immunité parlementaire ñun sàcc yi ba nga xam ne yoon du leen mën a topp waaye itam ñun sàcc yi ba nga xamante ni ñi nga xam ne ñoo yor réew mi tey duñ ñu mën a topp ci yoon pour mën a delloo si alal ji nga xamante ni ñoom la ñu sàccoon nañ ko kon ne ñun yore di ko dundale suñu ay njaboot waaye itam di ci financer suñu ay parti di si def kon Sénégal bi d'abord moom la ñuy interpellé foofu ne ko yaay choisir maanaam protéger sa sàcc mooy nga jox quelques députés APR ak PDS ak lépp lu ànd ci ñoom waaye itam da ngay choisir nga jox ñi nga xam ne ñoo di ñi fi nekk tey ci état bi parce que ñoom liñ la woo lenn la mooy fas nañ yéene delloo si alal ji nga xam ne moom la Sénégal sàccoon loolu nag dafa bokk ci li koy faagaagal wala boog itam lii gàllankoor ñu def ko mooy jox benn député bu bokk ci APR wala boog itam jox kenn koo xam ne ci PDS nga bokk benn légitimité wala boog itam benn immunité parlementaire mu koy am ndax diggante boobu lenn képp la koy jural mooy rawale ji li nga xam ne moo di alal jamu sàccoon donte le duñ fa am majorité donte le Pastef lañ séntu mu am majorité mais ki nga xam ne jox nga ko immunité parlementaire ba noppi pour ñu am ci moom yoon il fallait que ñu demaat beneen procédure lever immunité parlementaire am te nag jàpp naa ne comme dàqum sàcc la wax dëgg yàlla toog dina ataaya dana la defal tuuti temps tardel la parce que sàcc moom mu ngi continuer dawaale kon li am solo dëgg-dëgg mooy na nga xam ne système ñoo dajee pour aar seen bopp waaye itam ñekk seen bopp loolu nag mënuñ ko jox seen bopp waaye itam Macky Sall moo leen ko jox askan bi ñoo leen ko mën jox ci lan mooy dugg ci urne bi xalaat que ne yaa ngi woteel lenn loo xamante ni bokk na ci ñi fi nekkoon yore la 12 ans amaana sax wala bokk itam 24 ans di la sàcc di la rey di la tëj loolu jàpp naa ne askan bi ku ci am way di gu nekk gu toll ni dugg di batal ñoonu loolu sa affaire bopp la fi ñu koy jeexale wala boog itam beneen bi nga xam ne dinañ ci taxawaat mooy président Macky Sall ci boppam bu ñu xëyoon bis ba ne yegsi na ci Sénégal est-ce que régime actuel dañuy taxaw di ko seetaan muy lëmbër ci réew mi jàpp naa ne loolu bu amee mooy grande erreur boo xam ne dañ ko def maanaam li nga xam ne moo di démocratie Sénégal liberté wu Sénégal yeggul ci président Macky Sall di dellusiwaat ci réew mi ñu koy bàyyi muy dox li nga xamante ni moo di ay yitteem ci biir réew mi waaye itam di wax ay soxlaam ci réew mi di financer ay partim ci réew mi di financer ay alliés di politiquer alal yi nga xamante ni moom la sàccoon ci réew mi ba pare kon foofu li ñu fay xaar mooy responsabilité wu ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk réew mi tey dafa bokk ci li taxoon ñu dénk leen ko mooy sanctionné ak lu ñu mën a sanctionné ak nu ñu mën a sanctionné ki ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon waaye nag ñooñu buñu leen di wax ka ci jiitu nekk sa cappaandaw la moo di président Macky Sall te itam Sénégal yàgg naa di ko wax buñ di fi jombale atte fi président wala bëgg itam tëjee ko fi parce que Hissène Habré nekkul woon njiitu réewu Sénégal njiitu réewu Tchad la woon waaye ci fàttali fii ci Sénégal la ñu ko attee fii ci Sénégal la ñu ko tëjee ba fii la ñàkkee bakkanam ba mu jëmul ñu daal di ko jébbal boromam kon jàpp naa ne kon du nekk guléet kon amaana ci Sénégal ñu war fi taxawal benn président amaana koo xam ne moom président wu Sénégal la woon moo ci nekk guléet te nag du bëri dañuy taxaw ci li nga xamante ni moo di haute trahison est-ce que haute trahison mën nañ ci seetal Macky Sall donte le suñu yoonu réew définir ko waxul exactement ku sàcc kurus moom nga def la nga def haute trahison la ku sàcc téléphone la nga def haute trahison la mais président Macky Sall mën nga ne saa bu xëyaan la muy def haute trahison lay tudd parce que boo jëlee ñaari yoon yi nga xamante ni taxaw na ko janoo ak Sénégal mooy bi ñu ko falee en 2012 bi ñu ko falee en 2019 bu ci nekk la mu waat ci kanamu Sénégal yi bu nekk xam na ne Macky Sall war na ko trahir na ko xotti na ko jalgati na ko salfaañe na ko loolu mu ne su ko génnee ci haute trahison daf cay bokk mille milliards wala boog itam milliards yi nga xam ne yëpp ñu ngi koy tudd ci ay détournement yoo xam ne ni ci ay yem lañu ko amee waaye itam haute trahison daf cay bokk arme yi nga xam ne tudd nañ ko fi kane alal ju bëree bëri lañ ko jëndee waaye itam ba mu ñëwee amaana sax jaarul fa mu war a jaar ba tax amaana ñu bëree ngi jàpp ne bokk na ci yi nervi yi daan foowee ci li nga xam ne moo di manifestation yi et tout te loolu ay bakkan ñoo ci waddee ak yeneen yoo xamante ni jàpp naa ne président Macky Sall bu dee haute trahison kese mën nañ ne saa bu xëyaan suba ba ngoon jéego bu mu teg effort bu mu def mën nañ ko dippee li nga xam ne moo di haute trahison léegi nag ndax régime bi fi nekk actuel dinañu am li nga xamante ni moo di respect wala boog itam responsabilité bu toll ni xam bu baax a baax fan lañ war a jaar ak moom wala boog itam fan la ñuy yegg ak moom en tout cas bu ci benn manipulation am c'est-à-dire que mooy wax manipulation mooy di nga wax loolu am koy la bon kon dafa mel ni kon Sonko ak Diomaye ñoo yor li nga xamante ni moo di justice du doxal non mais nag ñooy chef parce que ñooy seen kilifa loolu ala kulli nga bëgg ko nga bañ ko jamono bi le président de la république moo jiite ki nga xam ne moo di ministre de la justice mënee su koo bañ moo jiite li nga xam ne moo di magistrat yi parce que mu nga foofee ci seen gs di fa siège waaye itam bu dul loolu dafa am responsabilité bu koy xaar mu dégle woon ko ak Sénégal yi mooy dina fexe ba jubal waaye itam jubbanti léegi nag jubbanti googu est-ce que mën na bokk ci biir ki nga xamante ni moo fi nekkoon 12 ans di tëj di rey di yàq kooku nga bàyyi ko mu nekk
ci réew mi di lambar lambari ak itam di jël alalam di ko financé di continuer li nga xam ne moo di manipulation ba mën a xalaat que ne dina am nombre de députés ci assemblée nationale jàpp naa ne loolu ñoom ci seen bopp ñooy jugeel seen bopp ban bëgg-bëgg la askan bi amoon ci ñoom ba tax ñu fal leen dañ koy tas ci bàyyi Macky Sall mu yegg si ci réew mi di def lu ko neex wala bëgg itam dañuy appliquer li nga xamante ni moo di bëgg-bëgg bu Sénégal yi amoon mooy sanctionné régime bi fi nekkoon di Macky Sall ak ñi ma àndaloon booy sanctionné nag wax dëgg yàlla boo jotee ci ndayi mel gi mu di Macky Sall dafa seetal sa xol waaye itam jàpp naa ne Sénégal yëpp li ñuy xaar mooy mu dugg ci réew mi donte le gëmuñu ko parce que bu duggee ci liste itam li ñu njort ba njort mooy amaana battre campagne la turam feeñ ci mu def bruit parce que comme moom mosul am numéro 2 mosul am koo xamante ni mën na doon remplaçant am loolu lay créer ci lii nii parce que le fait que mu feeñ ci amaana dina jur polémique dina tax mu mën a jaamaarloo ak Amadou Ba dina tax mu mën a jaamaarloo keneen ak keneen ak keneen mais Macky Sall même bu ñu ko defoon député gaw mën a dina ñëw ci Sénégal parce que amaana peut-être kay topp ci kawam wala bëgg itam ki nga xam ne mooy numéro 2 mooy nekk ci li nga xam ne moo di place am mais Macky Sall soxlawul di ñëw ci Sénégal di nekk ab député jàpp naa ne parce que démission bi sax démb am na ko ma koy tooñee ma ne est-ce que du nekkul dañ ko nar a yónni Sénégal mu xam ne fii ba fi duggee musibaam la mooy leen bu ma namee dem Sénégal dee ma ko gënal comme ni ko xar yi di waxee mais encore une fois démission boobu man am naa ci doute que ne nekkul loo xamante ni intention la parce que ci histoire wala boog itam ci bopp Macky Sall démission moom bokk ci parce que nekk na koo xamante ni bu doon ab jeeg buy sëy ci kër loo ko bundu xataal du fay mukk xanaa yaa koy yeewi waaye itam takkal ko li nga xam ne moo di ay bagage am wutal ko lu ko yóbbu forcé ko boole ci yeta xiir ne ko ay ca demal parce que toogoon na fi ngaññi Sénégal yëpp te teewul muy continuer toog di ñu jiite toogoon na fi amaana ray Sénégal yu bëree bëri mais teewul muy continuer di ñu jiite mais teewul toogoon na fi itam ne réew mi moom dafa suur dafa doyal sëkk mais kii yëpp nag wax dëgg yàlla jaar ak ñun fii yëpp matagul at nga bëgg ne da ngay dellu siwaat ci réew mi amaana di dugaat suñu ay liste di xaar li nga xam ne moo di baatu askan bi mooy yeb na Sénégal yi yebeel gam leen yeboon ba continuer di leen jiite 12 ans loolu nag Sénégal yi wax dëgg yàlla am nañ occasion pour saafara ko ci élection yi ñu dëgmal mooy lan xool li nga xamante ni moo di ñi fi nekk ci li nga xam ne moo di pouvoir bi ñu fexe ba jox leen majorité ba ñu soxla ci biir assemblée nationale gën gaa néew amaana 170 députés après 5 députés yi ñu jëm ko partage ci li nga xam ne moo di opposition bi parce que doxalin bi day gën a yomb ci li nga xam ne moo di état bi parce que ñi toog ak li ñu woote ñi mu arrangé wul dafa bari maanaam du rek régime Macky Sall la arrangé wul mais système la arrangé wul léegi nag système boobu nag ak fu ci waay mënti tëlle ak fu ci waay mënti bokk boo amee benn li nga xamante ni moo di toq responsabilité ci li nga xam ne moo di assemblée bi di nga ko jéem a def pour bloquer li nga xamante ni moo di action du gouvernement te loolu jàpp naa ne nekkul benn yoon njëriñ dajee gi nag amaana mën nañ ko tuddee ñun sukuraat goo xamante ni moom la système bi di sukuraat parce que boo gisee genn dajee gi li may expliqué leen képp la mooy ku ci nekk xeeb nga sa bopp ci la nga nekk xam nga da ngay dégg ñu naan la kenn mën ñaar wala bëgg tam ñaar a mën kenn mais loolu toujours ki koy wax mooy jàpp na ne moom dooleem xaw na faible mais le fait que nga gis diw ak diw ak diw daw dajee diw ak diw ak diw day dajee nekk nañ ci àll boo xamante ni wéet nañ fa tiit nañ fa am nañ yaakaar ci ne la ñuy wuti ñoom mën a suñ koo am naka lañ mën def mooy ñu jéem a boole seen ay doole léegi nag askan bi ñooy am foofu benn sens boo xam ne mosuñu koo am parce que élection yi passé yëpp toujours da doon nekk ay émotion vote boo xamante ni doo wote ak sa sago parce que présidentielle bi mën nga ne sénégalais bi dëgg na bëri nañu wote waaye wote wuñ ak seen sago donte le sanctionné nañ parce que gisoon nañ amaana benn jaay doole goo xamante ni ñu ngi ko doon teg ci benn camp amaana sax ba choisiruñ li nga xamante ni moo di candidat ba ñu bëggoon ndax ñu bëri Sonko doon seen candidat mais mu mujj ak li ñu ko teg ci kawam yëpp mu tànn Diomaye ñu daal di ànd ak moom ci tànneef googee waaye kooku nag léegi dafa am possibilité élection bii ñu dëgmal dafa dem ak sagom yëg ne maanaam système la ak anti système maanaam anti système yow yëg ci au pouvoir mais système yëg ne yëg si nañ mais waruñoo mën a doxal ba léegi dañoo war a tënk seen ay tànk waaye itam tënk seen ay programme ba nga xamante ni laataa ñu yegg ci élection présidentielle dafa fekk askan bi yëpp gis seen faay gis seen télé ci naka mooy ñun dañuy fexe ba gàntal lépp liggéey wala boog itam bépp càkkutéef boo xam ne am nañ ko téyendi ko assemblée nationale kon jàpp naa ne Sénégal yi le fait que ñu xalaat a jox benn député wala boog itam benn place ci assemblée nationale ci système bi fi nekkoon mooy pare guñu pour changer li nga xam ne moo di Sénégal maa ngi jaajëfal baax a baax Baye Tafa foofu laa koy gàttalee tey doon ah Baye Tafa 18 minutes 18 minutes baax na amoo looy wax tey amoo loo may lay ak ça maa ngi lay jaajëfal baax a baax commentaire yi des fois ñu gis ko des fois moom yi négatif nag voilà mais ñun leen ciy jaajëfal baax a baax toujours ki nga xamante ni moom day ñëw amaana jàpp ne peut-être dafa am benn arrogance wala bëgg itam yëg suñu bopp goo xam ne muy nekk ci ñun barki waaw barki l'islam loolu nekkul ci ñun non suñ xalaat la ñuy wax jàpp ne rek mooy li nga xamante ni mooy li naturel ci doomu aadama bi ku nekk na joxe xalaat bi nga xamante ni am na ko bu ko defee bu xalaat dajee ci penc ku ci nekk ñu mën la juger xam yaay kan exactement waaye itam ñu moytu ndeku di dogi saaka wala comme ça di non yooyu dañ ko dépassé ñu ngi ci beneen monde boo xamante ni nit ki xel lay waxee xel ba mu am amaana yow itam am nga ko wala boog itam am na loo yor ci xel mais fexeel génne yow itam say idée boo amee foo ko partagé nga partagé ko bu idée bi dajee ci terrain bi après askan bi ci bokk seen bopp
bopp ñooy sujet mais soxlawul di saaga soxlawul di xaste wala boog tamit ci dugg ci yeneen ak yeneen jaajëfal nañ leen bu baax a baax di jaajëfal itam ñi ñuy suivre toujours di sàkku ñu gën a abonné waaye itam activer seen i cloche de notification jox leen dig daje ëllëg ci yeneen i xibaar wala boog itam yeneen i actu ñu war koo commenter incha allah ak yéen jaageen jëf